xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD procureur Yërmande Ndella Madior Diouf procureur sàkku na ñu tëj ko juróomi ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd ginnaaw ay renvoi yu bari ci procès Ndella Madior Diouf daan nañ ko àtte mardi ci chambre criminelle bu Dakar moom mi moomoon pépinière bu kër Yërmande day daan nay taxaw ci côté wu assistant bii di Cheikh Tidiane Ndiaye ak animateur bii di Alaaji Sène ak nunu bii di Awa Mbaye Fanta Sissoko Anta Sarr ak ñeneen ñi nga xam ne placé woon nañ leen sous contrôle judiciaire te ñëwuñu l'audience bi nag daal Ndella Madior Diouf ci boppam ñu koy accusé traite de personnes, exercice illégal de la médecine, privation d'aliments ou de soins ayant entraîné la mort sans intention de la donner, mise en danger de la vie d'autrui, non-assistance à une personne en danger, obtention indue de certificats aux fins d'inhumation, infraction aux lois sur l'inhumation, homicide involontaire et non déclaration des naissances. C'est co-accusé nag ñi ngi leen toppee pour complicité moom Ndella Madior Diouf mu soloon ab grand bu verte bonnet bu noir ci bopp bi moom mii nag daal daan nay affiché am mine bu sereen dan na sax bay reetaan ci baar bi ci loolu yi nag daal daan na contesté lépp luñ ko giiñ daan dem sax ba def ay révélation yu yéeme lool ndax moom mii moom kër Yërmande daan nay xam le ni bi mu nekkee étudiante nekkoon ci 5e année médecine am daan nañ koy ëmbaloon ba pare ki defoon lu ni mel daf koo sax bañ mu ni loolu yi ak famille ñoom ñoo ko jàppale waaye ginnaaw ba nag daal nee na dafa contacté ab xale bu jigéen contacté na ko bu dëkk ca Kaolack via WhatsApp bokk daa koy xam le ni dafa am doom ba pare moom mii day bëggul ay waajuram yëg ko mi ngi am doom ci weeru août atum 2022 ci hôpital régional bu Kaolack loolu daal di expliqué nee na ginnaaw émission bu defoon ci RFM daal di annoncé li nga xam tëju woon na ko muy kër Yërmande boobee day neen téléphone am doonul dañ di sonné ñu bëree bëri dañ ko doon woo ndax xale yu jigéen yoo xam ni seeni ñii leen doon ëmbal dañ doon daw seen responsabilité mu ni moom mii da leen doon tere ngir ñu avorté mu ni nag daal nangu woon naa di leen accompagner à condition qu'il abandonne totalement l'enfant ou qu'elle verse 2000 francs CFA par jour pour la prise en charge maanaam kon nangu woon naa leen jàppale soit dañuy abandonné xale bi soit ñuy joxe bis bu nekk 2000 francs ngir lu ñu toppatoowee xale bi loolu laa di wax moom Ndella Madior Diouf nag daan nay indi que ni qu'un des enfants adoptés a été adopté par Simou Diop et Mariama Diallo ba da ci loolu nag daal mu ni nag j'ai été infiltré revenant sur la situation de sa pépinière Ndella Madior Diouf s'en est pris à l'ordre des médecines du Sénégal. L'ordre des médecines m'a attaqué. Daba Boy est mort à cause d'une erreur médicale à l'hôpital de Rufisque, a-t-elle déclaré avant d'ajouter c'est une attaque, un sabotage, j'ai été infiltré. Même le ministre de la Santé m'a envoyé son chauffeur et son directeur de cabinet avec un téléphone pour visiter Kër Yërmande. Mourad accuse également ancien ministre de la Femme. C'est le ministre de la Femme avec le préfet et le directeur de la protection de l'enfant qui a mené l'opération. Après mon arrestation, ils ont réalisé une vidéo sale, ils ont récupéré 48 bébés, a-t-il affirmé. Juge bi nag daan na koy fàttali les rapports médicaux établis en octobre 2023 moom Ndella Madior Diouf nag procureur daan nay sàkku ñaari koy tëj juróomi ati kaso yoo xam ne da koy tëdd ñi mu àndaloon nag daan nay sàkku ñu tëj leen ñetti weer ngir non assistance à une personne en danger.